ci verrà il presidente Pakistan. Se il Tahawa è il preferito di questi fatti. Donc, il y a un peu de temps. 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 Di nuyu bu baax sax fa baax ci jangale bi nga xamne def na ko ndax bes bi tay ñom ñoko mom ñom ñoy conférence ñom ñoo war ko xat ak nit ñun dañuy sant rek gënal di nuyu bu baax sax mur baax ci communication bi nga xamne ko ci def na ko di nuyu suma xare suma serigne mam ak ray kebe bi fi joge bu kamere di sama wone ne ñu sekk yu bari yo xamne am na lu ci wax diko sant nak bu baax ci déplacement nak mom du dem fu bari donc ko ko sant ci vidéo yépp ñu ngi leen di sant ak jàng kat yi faal sama mbokk bi jàng yi machallah neex na ñepp ñi fi jël kaddu wala ñu ci kaffi ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen déplacement ndax nit ku nekk sa bis bu bokku la ko xéer té bis bi ñun ñoo ko paré parce que ñoom jigéen ñu ko def ñun ñu ko organiser ñun ñoo leen tiité ñu dëkk ñu bokk ci 19 communes Dakar yi organisé ko ci 15 jours donc ñu xéwoon sa salle bi mais dañ néwoon dañ def dara rek ndax jàpp nañ ne ci commune la ñu jóge dëkk bi jóge ci ay yëngu-yëngu ñu yàggul kon laaj nañu waxtaan te ñi war a wax moment bi dama jàpp ne mooy kilifa diine yi ak nitu diine yi mooy delloo si nañu seen xel ci lan mooy république ak lan mooy nation nit ñi xam ne réew mi ñu ñoo ko bokk té ko réew bu ko bokké kenn wara ko taal té ko lu digé ñu koy taal ndax ñu am ñu fénéne fi lañu am té fi mo ñu gënal fépp ndax tukki nañu mais lañ doon yaakaar ci ndaw ñi ci Sénégal buñ fi ñëwé tok ñu bëgg délo parce que fi mo gënal ñu fépp ndax ñi nekk ko sax bu ron sen sango sopp lay bu ma tok fi lañu ñëw tok kon dëkk bi ñëpp dañ ci wara bay sen war xamne Sénégal ñoo ko mom té dañ ko wara a dañ ko wara sa donc di remercier camarade yi fi nekk yépp invité yi fi nekk yépp di remercier le directeur général CISES Saliou Keita bi ngi ni tok jakarlo ñu téléphone la ko woné ko Saliou dañ soxla Saliou bi mo taw inshallah ñu fi lolu ben problème dina len ko fayal ngeen ñew def sen activité té dina ñew téw té len nako ngi ni téw bi ñu ñëwé ci suma ak ay problème salle bi fess ñu am problème nit ñi amuñu fu ñu tek mu nekk ci sen ñun di gor gor bu ñu ñëwé ay chaise indi fexé ba xal xajal ba nit ñi sa am fu ñu tok kon déjà li ngay nuyu la sant bu baax di la gërëm di remercier bu baax honorable Mbacke Nyakhoso le président de l'EPA bu passé la séni nekk ku jambaare di woote moom tamit la wit di woo faamu benoo boog yaakaar yi mais di woo jigéen ñi fi nekk yëpp ñu ñëw teew boo xoo naa ñu ko defee parce que assez yi yaaka bes incha allah rabi li ci woo ñëpp di nuyu mu nag Kuro Diouf mu ñëw fii ci teewaay ministre de la jeunesse ne département natal bi nga xam ne suñu xarit nga ñun ñëpp di ko ñàkk ki naan di ko jàmbaare aussi di jigéen ju mën góor di nuyu ma sa très fay bi nga xam ne ñëwul waaye envoyé na fi délégation di ko sant bu baax si suñu xaritoo aussi parce que moom nag bu am coloré la jàpp na suñu xaritoo bu baax di nuyu Ba Maw aussi gis ngeen engagement muy porte parole du benoo boobu yaakaar mu am xam-xam si communication di def communication bu am solo le ministère yi duggee nag amuñu fay ci xam-xama parce que ñu ne la jàpp ne moom mooy suñu école maintenant waaw bu ñu amee ay jafe-jafe ci parti bi dañ koy leen gis mu variant tey te analyse yu am solo rek lañuy jox te loolu ñu koy jëriñoo bu baax a baax donc képp ku fi teew di kilifa ci réew mi ak ku fi teewul ñu ngi lay sant di la gërëm responsable yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaye càtt gi nag dafa am ci loxo boo xam ne moom lañ ko war a teg muy président Venise Diatta ñu koy waxee Diatta ndax bés yi su amee ci engagement am la ci détermination am la ci taxawaay am la mais yéen ñi mu àndal aussi ngeen nekk ay jigéen ñu jàmbaare yu am jom ngeen ànd ak moom duggee ko ci duggee bu rafet ba bés yi mën a demee li tey
donc président de commission yépp ma koy waxat ma ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne coordonnateur yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm Thierno Ndiaye dañ ko fàtte ñu koy sant di ko gërëm coordonnateur affaire bu Colobane dëgg commune Fass loolu tapé Colobane donc loolu rek lañ ci mënoon wax di ziar waa Grand Ville bu baax si seen déplacement bi xam ne seen déplacement bi macha allah ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk naa leen aussi teew fi di ngi leen di sant di leen gërëm donc di remercier ñëpp koo xam ne teew na fi rek. ok waaw donc am na leneen loo xam ne commencé woon nañ ko mooy activité de solidarité yi nga xam ne ñu ngi ko doon def dans les arrondissements incha allahu rabbi semaine prochaine dañuy def arrondissement bi bu Grand Dakar mooy li def parcelle rek loolu lañu def foofu mooy dimbalante suñu biir solidarité suñu biir li ñu am ci Thiès wala si Suuna wala ci Dawri ñu seen dëgg la ko jàppalante suñu biir ndax dañoo jàppale bu politique ngëm-ngëm moo ñu ci dugal bi ñu amee conviction si président Macky Sall ba pare nan lañu def a demee suñu diggante loolu moom chaque jour ñu ci loolu lañu nekk moo tax ñu ngi sur le terrain di engagé wu di fësal suñu engagement ci ginnaaw le président Macky Sall engagement boobu nag man de wala wala la sama gëm nga mooy lu ma gëm loolu laa gëm lu ma gëm nga bokk mais lu ma gëm moom si lay ay fekk parce que loolu laa gëm sama ànd ak moom ànd bu wóor ci anam yëpp képp ku ma gis xam ne ci moom laa nekk te ci loolu laay nekk ñu koy ñaanal yàlla mu éggale ak sago ndax jinn réew mi te lippi def ku tukki ñëwaat boo ñëwee boo xoolaa di réew mi xam ne ñu changé na bu baax a baax parce que dama jàpp ne keneen ku bëgg da ngay dem wuti wuti néew war wuti mooy dem wax ak nit ndax tey bu ñu xoolee contexte politique dafa changé parce que dafa am ñu ñu wax ñoo xam ne kenn xamu leen mooy ñu ñëw di saaga sécurité ñoo ñëw di saaga nit ñi ñoo ñëw di toroxal nit ñi ñoo ñëw di wax ñoo xam ne sénégalais suñu ko xam moo tax ñu def appel ñëpp nañu xoolaat seen bopp xool ñan dañuy ànd ak ñan lañ war a waxal donc loolu laa ci mën a wax Issa di remercier tout le monde di remercier Moussa Sow bi fi jógee toog ay bu yàgg bi fi toog muy coordinateur national de la frontière nationale di suñu xarit mi ngi fi foog naa def ne plus de 2 heures temps ànd ak ñun xew bi xew xew bi te président moom la dëkk ndawu parti bi mais cër bi mu jox défenseur cër bi mu jox ndawu Dakar moo tax mu ñëw toog ak ñun bokk koog ñun ba pare def ci loxoom Moussa dem na mais ñu koy sant bu baax di ko gërëm di féliciter encourager suñu camarade Ousmane Ndiaye coordinateur de la frontière de Dakar parce que li may wax ñi politique xam nañ li ma bëgg a wax mooy ñun projet la ñu nekkoon mais suñu at dafa passé ñu bàyyi ak suñu rakk yi parce que loolu mooy dëgg te bu ñëwee loolu nga war a def mooy da nga war a bàyyi ak say rakk nga fekk ak nag mais di xëccoo ay rakk say rakk moom salué wuñ ko moo tax ñu koy encouragé di woo ñëpp suñu camarade yëpp nañu remobiliser wu ñu jàppale ko parce que seen jàppale rek dañu leen war a jàppale rek di leen seen ay preuve di sant bu baax ñëpp Moussa kontaan nañu trop si seen teewaay jotaay bi képp ku fi teew ba dëkk commune Padoa aussi maa ngi lay sant di la gërëm mënoo tudd ñëpp mais su ma santee Bintou Ndiaw comme naa rek nuyu na femme ñëpp ndax ñun am nañu organisation féminin yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy roox dans le département nekk si dans le développement loolu ñu ngi koy defee ba ñu ci wax parce que dañoo jàpp ne politique njaay yi la war a doon waru nekk ay waxu kese donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp.